من المنادي ذا الهلال زائر وذرنا شرنا أهلا به من زائر يا بشرى لقد من المنادي ذا الهلال زائر وذرنا شرنا أهلا به ابن المسان تولسي جامن بملني duñ ko daan denkaani muy ñoo ngi jublé ci ay élection té toujours da fay faral di baré ay fitna ay violence ay yaq ay lu nekk té lool yépp ñu war ci ku nekk xal gis bopam ñu war wax ku nekk nan la mën def bay bayyi xelam ci lool dafa am rek ñaari fi ñu bëgg fatte yo xamni ramati nak ñi nga xamni ñom ñoy sobu ci langue politique ñom ñokoy wut muy do nga ñam ci election am nañ ko ñiko bëgg ñiko bëgg te jottaguñ ci am ño xamni ñoko amon te jogogul ci ñom ñiko bëgg te jogogun ci di jëm nañ ko fokkate ci joxam ñom wala ño xamni ñu ñu ko tuddi ñiko yoré te jeexagul ci ñom ñomé tam bëggu ñuko joxé ci gennul ci ñom motax toujours moy am ay événement yo xamni fitna di ci am nu len fateli rek ni sunu borom waxon a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan indallahi an taquluna ma taf'alun ay yeen ñi nga xamni yeen dug ci daayira di man ni di ngeen gëm yalla mo way lutax ngeen di wax lo xamni du len ko def reyna magana ngeen di wax lo xamne len def te lolou bokoy set mu nga ci politiciens yi ku ci bëgg ñu fal la da taxaw ci kanu askan wi digge fal len ma jox len ma laaj lu nekk nga ni man na bu ñu fal la te mu wara ni bang kay wax dara nga ci manul amo katanam amo pexem waye pour bëgg jot li ngay wotu mo tax nga wax ko bu ñu fal la yeugal ni yaangi indi sa bop fini jo xamni te yaangi gadu responsabilité ba nga xamni ya ko jëlon devant ci kanamu sunu borom tabaaraku wa ta'ala kanamu askan yop ñu jox la sen kaddu mëno ci dara fu mu mujjé ay fitna di am ay xex di am ay yaq yaq ba di ci ay gañ te ñu bayyi xel ci kep ko taxaw di laaj mbir na nga xamni yaaji responsabilité ku laaj réew yaay responsable réew lu fa yàqu ci réew yow yaa ko res chef de quartier lu yàqu ci quartier moom la imam lu yàqu ci goxam moom la dele képp koo xam ni responsable nga responsabilité boobu nga xam amaana la boo xam ni yaa ngi ko jël ci kanamu sunu borom te ëllëg si bi da nga ko layoon nu bàyyi xel Seydina Umar képp koo xam ni yaa ngi wut nguur na nga bàyyi xel si Seydina Umar bu mu nekkee amiral mu'miniin daf daan bàyyi ba guddi mu déguisé wu kenn di ko xam ne mu dugg si dëkk bi topp nit ñi di déglu di xool di gisal boppam moom toogaloon di xaar information daf daan dem di jëli day dugg si dëkk bi dem ci nit ñi dem ci mbooloo yi dem ci béréb yi xool ba xam ne lan moo xaw nit ñi yan situation lu ñu toll lan la ñuy dund képp koo xam ne da nga bëgg a yor ni war nga mel di ko jooju war nga ko amee di ko jooju war nga ko amee di seen nit ñi ba xam duñ ci responsabilité wax na ñu bokk ni ci responsabilité am ci gént ni ko bàyyi na nga def booba génn na àddina mu ni ko ba ma génnee àddina ba tey maa ngi ci fitna ndax ba ma nekkee amiral mu'miniin dafa am benn dëkk pont bu fa nekkoon pont ba dafa yàqu dafa pëtëx benn bés benn sàmma jaar fa ak juróom am gàtt bu surox ci pax ma ba tànk ba dam kooku ci sama responsabilité parce que man maa doon amiral mu'miniin yàqu-yàqu boobu man maa ko waroon toppatoo bu mu bañ am wala boobu ma fexe bu ñu defar ko yooyu ma sàggane ko wala xëy na jëgum ko ba mu am loolu sama responsabilité xam fu ñu ko jëm ak moom fokk ma laayoo loolu ak sama borom beneen bi mu si des mooy ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا أردنا الأمانة على السماوات والجبال والأرض
فأبين أن يحملها وصحن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا جيان يا خم دياني غم يان يال نغان رغال يال تدي وخي يو غير واخ واجو جوب نده نوندي سونو بورم نان ايمان يال جيلنا سما امانه سما كونترا غارال كو اسمان فابي مو باج ني ا مان مانو كو جيل نده دونكو رامبلير ma garal ko souf bañ ni manoko dum ko jël ndax dum ko jétam dum ko respecté nena in fa amla hal insan innahu kana zaluman jahulan nit nak ci deugar fitam ak ñame responsabilité jël engagement ni joxma yow yalla joxma man dina ko jël dina ko respecté té ba paré du ci respecté dara am ñu fi nekkon responsable lan ñu respecté képp ko xam ni yaangé wut dara mo xam nguur ngay wut wala lu mëna doon nga wuté ko jamm ak salam lepp lo xamni yang ko wuti fitna boko amé tam fitna moko top rek ndax lo lebre rek lolou luñ lay fay lolou ñong koy denk suñu mbokk police lu ci gannu doy waat moy jamm yo xamni ñi ngay def sen jog di def fitna di jog di dañu marché wala xam ñu téré len nit buñ ko def lu ci mujj ay pacha ho ay yaq ala lu jamm ay nit gañu ci ay nit lorou ci yo responsabilité kan ñang ko jinnante ñu nek opposition neñu état la ñu nek état neñu opposition seen digënté ko buñu dér sa kanu yalla dañ ko fa layo fofu way ak lu mëna am dal moy képp ku ci yëkëti finn ba ay nit loru ci ñi gañu ci bakkan rot ci alal yaqku ci yépp na la woon ni kérok yowmal xiyam di nga taxaw ci kanu borom da nga ko layo lu ma gëna soof ci seen yoy ñuy def bes adjuma nga xamni moy bes bu gëna mag takusanu adjuma ñu war def hadara nek ci juma yi nek ci jakk yi di ñaan yi ci lañu duggal seen fitna joju ay bakkan rot ci ay gañu ay alal yaqku ci ño xamni seen ñoon neeku ci boole ñu ci yaqule duñ ci dara amuñu ci dara ñu fekk alal jaamur yaqku gañ fi nit toj yeb nak ngir pelo adina ñi ñu xamni lepp ci loolu kep ko ko mëna def ci ñom am nga responsabilité bo xamni ëlëg ci bi da nga taxaw ci kanum sa borom da nga ko layo ñoo ngi denk suñu bop denk julli jop ñu moytonté di waxanté lu rafet dekk bi ñun ñop noko bok fitna xaju fi lu ñaaw xaju fi xassante saganté yaqanté xaju fi ko wax sa bok nga wax ko fi saga sa bok nga saga ko saga yena bok mam ci walu ndey wala ci walu bay ko fi gañ sa jarbar wala sa rakala wala sa nijaay la wala sa dom dekk bi yo benn la ñu xamni ñop no bok dekk bi bok lu ñu bëgg ñu fexé bay lu ñuy wut ñu wut ko ci jamm li ñuy wut ci loxo yalla la nek moy set ku ko kum koy jox li ay sabab la rek la ay election ak yi ay sabab la rek waye fal yalla mo koy dogal ci ku ko sok kulillahi malikal mulk ti mulk man tasha nakam ba aya ja jeex nguur mom moko jox ci loxom bo set ku ko som mu jox lako bu deme bu mu sobra sa mu deli ko ci sa loxo jox ko kenen nga nangu xamni yalla la ko joxon def lako denkon momoko gëno nit ñi gëno len ndey gëno len bay gëno len dara afu len dara yalla la som ñu tanal la tegg ci seen kanam bu ñu deme ba gis ci yow lo xamni xeyna doyatu la wala yow bok ap bo xamni duñ la waxon bo fa ege jeexna nga war xamni jeexna yowetam nga bayyi ci jamm ak salam bañ indi ben fitna ay fitna al fitnatu na'imatu la'ana allah man ayyuha fitna mu ngi nelaw yalla ngi rebb ku ko ye yenn yalla mu ci fitna yi kaddu dal moy denkane yo xamni mom la ñuy denk suñu bop diko denk ñepp ndax niko suñu fi daan ñi ci daan ko defé rek bu ñu tolo fi daan ñu denkane wax nit ñi ye xamni ku nekk war xam lo fo mëna taxaw sa bop bañ indi ben fini sa mbokk yeen ñu ci la may ñu ek sax jamm ak salam te ko te ñu xamni man azka nar fitna ihtarakh biha ñani ku taal taxal fitna ku ko taal fokk nga lakk ci ku soge ay ba ay am ba ay nit gañu ci mo xam soit nga gañu ci wala gañu wo ci wala way lu mëna am rek
yow da nga am dañ gis ñu koy def ñuy arrêté fi ay nit fitna ku ko taal rek bo no fexe manam musba do ci mucc ku taal fitna mom fo jaar lu lak ci ñu moytu fitna moytu fudna moytonte denkante yiw tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr li moy lu ñu yalla sante mom la suñu ñant bi sallallahu alayhi wasallam mom la ñepp se ñoo ngi ñaan yalla bu ñu déré ba ég ci yoyu ñu xamé ko nonu gisé ko non top ko nonu ku nekk moytu morom ku nekk jaar ci bo wut ligey wut ku ko yalla jox ñu xamni yow la ko yalla jox ñu nangul la ko and ak yow ci lool li moy yu xamni moy lu war mom lañu denk ñepp diga allah diga sante di sante yalla di sante yant wala mu anna allah ta'ala amrakum bi fi muhkami kitabi aziz mubtadi'an bi nafsihi wa amlakihi بالصلاه والتسليم على النبي الكريم حيث قال مخاتما بعباده تكريما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم ربي وسعديك والخير كله في يدك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر تاج عظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتخلق بنا أن أبواب الشر والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير ورضي الله عن جميع الصحابة وعن الخلفاء ذوي المجد والإنابة الذين قال عليهم السلام في حقهم عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين أعدوا عليها بالنواجذ جعلنا الله ممن بأمومهم لا يواخذ اللهم فرج أمم المؤمنين واحسن خلاص المسجونين وفك أسفل المسؤولين وتب على العصاة والمذنبين ووسع على عبادك المقلين يا أرحم الراحمين وعملنا بفضلك ولا تعملنا بعضلك واعطي جماعتنا وجميع المؤمنين هداية والتوفيق يا أكرم الأكرمين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا ياته رزقها رغدا من كل مكان وقنا كيد النفس والهوى والشيطان واجعل بلاد دار العدل والإسلام وسائر بلاد المسلمين يا ذي الجلال والإكرام ونمد إليك ربنا وكف الأمال متواصلين بجاه نبينا والأهل والصحابة وأن تحول حالنا وأن تخرجنا أرماما أن نزل مما برهنا لمن وفرنا ولوالدينا ولوالدهم أشياقنا ولأشياقهم ولأحبائنا ولأحبائهم ولمن يهتدي إليهم من المسلمين آمين يا رب العالمين اللهم أحسن إلينا ولمن إليه أسانا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات مقبل العفوات وهب لنا قرة عين من أزواجنا وذريتنا وأمن روعتنا واستر عورتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والسماء والطارق وما أدريك ما طارق النجم الساقط كل نفس لما عليها آمن وليبتل الإنسان بما خلق خلق بالماء دافق يخرج من بين سبع طائب نوره على وجهه لقادر يوم تبلى سرائر فما له من قوة ولا ناس والسماء ذات رجع والأرض ذات ذي نور لقول فصل
فصلٌ وما هو بالذين هم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل كيدا أمهلهم أعوذ بالله الرحمن الرحيم والسماء والتاريخ وما أدراك ما التاريخ فنجم ساحب إن كل نفس لما عليها حافظ ولينظر الإنسان بما خلق من ماء دافق يخرج من بين السر والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء سات رجع والأرض سات صدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمحل الكافرين أمهلهم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما ذلك ما الطارق المساخب عن كل نفس لما عليها عافظ السلام عليكم من المنادي ذا الهلال زائر وذرنا شرنا أهلا به من زائر